bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi mbokk yi ni ñëw ci xadiisu fukkeel ak juróom-ñeent ba fukkeel ak juróom-ñett kon xadiis bii nag moom dañuy tàmbali benn bunt mi baabul wara wa tarki shubuhaat moom nag bunt bu am solo la te xadis bu am solo lay jëkke nii mooy buntu sàmm ak bàyyi lu lënt. sàmm nag mooy wattandiku loo xam ne araamut ngir ragal a jàll ci lu xaraam, mooy loo xam ne daa xaw a lënt fi yow nga sikki sàkk deng ba xam dagan naam daganut nga bàyyi ko rek ngir bañ a àgg ci lu xaraam. maanaam kon bàyyi loo xam ne aayut ngir ragala àgg ci lu aay loolu nag jikko ju ñu sàkku la ci ab jullit, maanaam jëf ju baax a baax la moo tax kon mu indil ko bunt fii. qaala allahu taala wa taxsabuunahu da ngeen ko njort hayyinan mu aji woyof huwa moom aziimun aji rëy la indallahi fa yàlla. loolu mi ngi ci suuratu nuur. laay bi sunu borom da ci yedd jullit ñi la ci yedd, ndax daa am ñu tuumaaloon soxna Aysa ne dafa njaaloog ab jullit. suñu borom nettali xissa bi lépp ci alxuraan te dara amu ci nag ci loolu ñu waxoon. daa am nag yenn ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom dañ ko doon nettaliwaat di ci wax ay wax ak di ko jàllalewaat naan diw ma ko nettali, diw laa ko dégg di ci wax. suñu borom nag leen yedd lool ci wax jooju ñu ci doon wax. yedd yi moom àgg na ci lool, ndax bam ne walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la massakum fi ma afattum fi adabun azim. àgg ci ne leen lii ngeen def nii day wax ji ngeen ciy wax day ci tuuma ji bu lu ko nag yërmaande yàlla ak lii di yoon wu njëkk rek dana leen mbugal metti ci loolu. jàll istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bi ilm. yéen daal yéen a ngi ci lawi di wax rek te li ngeen di wax xamu leen ci dara. door cee teg nag lii mu indi wa taxsabuunahu hayyinan wa indallahi aziimun. lii ngeen def nii da ngeen ko yaakaar lu yomb lu woyof te fekk nag lu rëy la fa yàlla. waaw lu màgg la ci yàlla, waaye yéen nag moom jàppewu leen ko dara. kon daa bëgg wax ne rek kon léeg-léeg rek nga am mbir yoo xam ne xëy na nit ki moom da koy woyofal toll te man koo jàllale ci lu xaraam te fekk nag boobaa lu rëy lay doon fa yàlla. la baax rek mooy mu wattandiku. loolu nag alxuraan doon yeddi saxaaba yi moom mooy dégg ay wax rek di ko nettaliwaat di ca wax di ci xuus. loolu léegi daa bari lool te yomb lool nga xam ne nit ñi moom dañuy dégg rek baa ñuy wax loo xam ne moom duñ ci xam dara naa diwuma nettali fekk nag loola moom ay ñaawteef rek lañuy wax ci nit te duñ ci xam dara. suñu borom nag loolu da caa tëg ko lool nag inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira. ñi nga xam ne moom seen yitte yëpp mooy fexe ba xam luñ xamal nit ki ci lu ñaaw rek ba tasaare ko ba ñëpp yëg ko, ñooñu day nañu seentu mbugal metti ci àdduna ak ci àlaxira. kon daa bëgg a jàngal ne sàmm moom du ci wàlluk lekk, maanaam wàlluk la jënd ak jaay ci wàlluk alal rek, waaye ci wàllu yëpp la. ci wàllu wax ak ci wàllu lépp la wóorul rek na nga ci daal ne pat noppi ca. wa qaala taala inna rabbaka la bil mirsaad. inna rabbaka naka sa borom la bil mirsaad mi ngi ci ak fuglu. loolu mi ngi suuratul fajri. borom ne yàlla day mi ngi tëru rek di fuglu, maanaam kenn ku ne am na buntu boo xam ne fan la yàlla xaar. faaw rek nga jaare fa ak moom, faaw rek mënta ñàkk, mooy kenn mënta rëcc yàlla. kon kenn ku ne xool la muy def baax, ndax yàlla moom mën na koo rëcc mukk. wa ani Nu'maan ibni Bashir radiyallahu anhuma qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne innal xalaala naka aji dagan bayyinun aji leer la wa innal xaraama naka aji xaraam bayyinun aji leer la wa baynahuma nekk na seen diggante mushtabihaatun way lënt
laa yaalamuhunna du leen xam kasiirun lu bari minan naas ci nit ñi. faman ittaqa ku wattaniku ashubuhaat yu lënt yooyu istabra set na li diinihi ñeel diineem wa irdihi akub jaram. waman waqaxa ku tàbbi fi shubuhaat ci lu lënt waqaxa kon mu tàbbi fil xaraam ci lu xaraam. karraa yi day mën aji sàmm yarxaa kooku dana sàmm xawlal xima ci la wër kaaraangel ab buur yuusiku dana xaw ay yartan ci mu for fii ci moom. alaa yëgal wa inna li kulli malikin naka ñel na bépp buur ximan kaaraange. alaa yëgal wa inna ximallaahi naka kaaraangel yàlla maxaarimuhu mooy yamu araamal. alaa yëgal wa inna fil jasadi naka nekk na ci yaram wi mudxatan aw dog ida salaxat ndim yewen na salaxa mu yewen al jasadu yaram wa kulluhu léppam. wa ida fasadat ndim yàqu na fasada mu yàqu al jasadu yaram wa kulluhu léppam. alaa yëgal wax ya moom al qalbu mooy ab xol. muttafaqun alayhi wa rawayaahu min turuxin bi alfaazin mutaqaariba. xadis bu mata bàyyi xel la. saxaaba bi tudd an-Nu'maan ibnu Bashir yàlla na ko yàlla dolli gërëm mook baayam moo wax ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla daa am lu mu daganal mu leer nañ ñëpp xam ne lii moom dagan na. am nag yoo xam ne da koo xaraamal it mu leer nañ ñëpp maa si xam nag ne lii araam na. waaye nag daa am yu lënt yoo xam ne moom dafa leerut maanaam ñëpp duñ mën a xam ba xam lii dagan na am daganut. lu bari ci nit ñi daal duñ mën a xàmmee ci yu lënt yooyu la ca dagan ak la ca araam. loolu nag ñu ngi koy misaale mooy su fekkoon da ngay jëflanteeg koo xam ne ci wàllu jaay ak jënd koo xam ne wóor na ko gëm yàlla la ko ragal yàlla nga xam ne la muy jëflante yow lépp maanaam lu dagan la nga xam ne kenn mësu ko xam ci lu xaraam lu dagan rek lay def kooku xam nga kon da nga xam ne lépp loo jëflanteeg moom rek baax na. léegi nag su fekkee nag safaan bi la nga xam ne da ngay jëflanteeg daa am koo xam ne moom na muy jëflantee lépp lu xaraam la nga xam ne moom dafa ñeme yàlla ba ñëpp rek maas nañ xam ne kii moom lu xaraam rek lay jëflantee moom lay jaay moom lay jëndee. xam ne kooku kon ñëpp maas nañ xam ne lii moom kooku lu araam rek mooy bàyyi ko ci moom. léegi nag am ci koo xam ne moom ku ñekkal ko da koy jaxase mooy léeg-léegi moom mu jëfandikoo mu jëflante yow lu dagan léeg-léegi muy jàll ci lu xaraam lu wér a wér. xam nga kooku moom day naqaree kii lool ndax doo mën a xam la ca dagan kon ak la ca xaraam waaye buñ ne laa sàmmul mooy nga bàyyi ko bañ a jëflanteeg moom ngir ragal a dugg ci lu xaraam. ak donte sax boobaa jëflanteeg moom du xaraam ndax ginnaaw xamoo ci rek xamoo lan moo ci daganut ak lan moo ci dagan moom fekk moom day jaxase rek kon moom da nga sañ a jëflanteeg moom ndax yonte bi sax daan na jëflanteeg yahood ya. waaye nag boo ko bëggee dugal ci ak sàmm moom mooy nga bàyyi rek ngir ragal a àgg ci lu xaraam. loolu tax ko ñu daan sàmm mooy nga bàyyi loo xam ne ayut ngir bañ a yegg ci lu aay. waaye sàmm googu nag mooy tax nga mucc ci lu xaraam ndax yonent bi daa jàll ne koo xam ne day wattandiku ne yu lënt yooyu nga xam ne leerut kooku na xam ne diineem set na ab deram set na kenn du ko mën a jam ci diine kenn du ko mën a jam ci ab der. koo xam ne nag daay tàbbi ci yu lënt yooyu di ci jëflante di ca nekk kooku faaw rek mu jàll ci lu xaraam mooy tuut dana jàll ci lu xaraam. da ko misaal mu leer mel ne bu dee ab buur dafa làkkoon fenn ñàkku ne fii moom bu fi kenn dugg tool mu ne fii bu ko ak jur ruur bu fi kenn dugg ci tool bi. am sàmmkat boo xam daa yor ak juróom di sàmm ñëw ba jege tool boobu buur ba làkk di sàmm ca wet ga xam nga kooku moom bu wëtuwul rek mën naa jàll ci biir. waaw ak donte sax mën na jur ga mën nañoo jàll sax te du ko yëg. waaw loolu mooy misaalum moom yu lënt yooyu boo ci nekkee booy jàll ci lu xaraam doo ko yëg. mu ne na ngeen xam ne buur bu ne am na lu muy aar ñàkk ko ni fii moo fi gis kenn mu ne yàlla nag buur la boo xam ne moom la mu ñàkk aar ko ne bu ma fi gis kenn mooy yemu araamal la ne bu ma ci gis kenn. mu ne na ngeen xam ne it yaramu doomu aadama de am na aw dog woo xam ne bu baaxee lépp jëmm ji baax waaye bu yàqoo lépp jëmm ji yàqu te loolu nag dog woow mooy ab xol daa mel ne buurub cër yi rek nga xam ne moom bu
yéwénee cër yëpp daal di maasandoo rek yéwén waaye bu yàqoo jëmm jeeg cër yëpp maasandoo yàqu topp ko